ko ci lu jëm ci wàllu élection yi ak organisation bi nga xam ne moom moo ci war a am Babacar ni président waxee démb ci wàllu élection yi est-ce que war naa mën a tax xel dal ci ni organisation bi war naa doon organisation bu mucc ayib. wax bu ñu doon xaar la si moom am na solo si moment bi mais Sénégal dafa nekk si conflit politique boo xam ne nii dafa commencé bëri doole. Depuis 2020 jëm kaw aujourd'hui dafa am benn fossé boo xam ni président Diomaye bi muy doog a toog dafa ne woon cohésion sociale wala cohésion nationale lay kii c'est un mot boo xam ne bi mu ko waxee dama ne lii de am na solo mu koy répété te mu koy jëfe mais malheureusement ni ñu sentiré ay ñooñam parce que démb moo tax ñëpp interprété nga ni dafa désavoué waxuma la Ousmane Sonko sax mais Pastef bi nga xam ni yaakaar nañ ni bi ñu gañee ba léegi Sénégal ñaar la ñi baax mooy ñi ànd ak projet Pastef ànd ak Ousmane Sonko ñi bon mooy ñi nekk feneen ba indi na frustration boo xam ni ci biir Sénégal xam ni ñeneen ñi nga xam dafa mel ni dañu leen a bëgg a beddi aujourd'hui ils sont prêts à tout faire pour jaar seen bi et en plus aussi bu fekkee da ngay woote apaisement mais doo jël quand même ku mel nii Bougane Gueye nga xam ne dafa demoon pour yóbbu ndimbal fu mel nii dans la zone nord ou est nga xam ni coow am na fa nga jàpp ko ak ni nga ko jàppee ne ko rëpp si kaso bi te war ko fa bala 30 ne da nga koy jugé en ce moment là ngay jël ñoo xam ne bon Cheikhna le commissaire Cheikhna Keita bàyyi nañ ko Ahmed Suzanne bàyyi nañ ko pour le moment mais c'est important maanaam dafa war a poser des actes yoo xamee ni pour wane ni kat moom jàmm la woote te je crois que li ñuy xaar si moom mooy que ni Tamba parce que mën na nekk une source d'étincelle boo xam ni mën na jaxase campagne bi. Donc à partir du 30 c'est presque au début de la campagne nañu apaiser le climat bàyyi Bougane mu génn prison dem ñibbi bu ko defee les gens peut-être vont se calmer dem directement campagne mais nag provocation yi nga xam ne waa Pastef parce que ñoo koy def yow ñoo xam ne dañoo ñëw am seen naqar. nga indi seen dënd ni leen doo wax mais ba pare indi seen dënd buntu tribunal di tëgg xam nga kon je crois que président Diomaye wax na ni démb dafa tëdd njaaxanaay ñëpp la àndal loolu c'est important lu ñu doon xaar si moom la waaye nañ ko jëfe ñi nga xam ni kat waa Pastef dañuy provoquer di saaga guddeeg bëccëg si réseau yi wane ni ñoom ñooy saagakat yi ne leen police ne rap ne leen justice ne rap jàpp leen ñu xam ni kat fii kat Sénégal ñëpp a ko bokk waaye ñun idée bi ñu am te li ñuy gisee mooy que ni dafa mel ni Sénégal waa Pastef nag aujourd'hui ñoom ñoo am doole ñooy buum te loolu nekkul li nga xam ne dina mën na apaiser le climat ci campagne bi. Djibril ñu ngi ak noonu sëñ ñu ngi lay nuyu. Macoumba Beye maa ngi leen di fay. jërëjëf sant bu baax ci invitation bi. jërëjëf ci nangu gi ma bëggoon ñu commencer rek ci li président wax démb ci message bi ci élection yi gage yi nga xam ne jël na ko ni dina doon ay élection yu libre transparente ba pare ñëpp mën a wote ci ni ñu ko bëggee ndax loolu war naa mën a dalal xel ci ni processus bi comme amul coow lu bëri ci amont bi fi mu ne nii ñu ngi dugg ci campagne bi lépp war naa mën a jaar yoon. waaw loolu effectivement lu dal xel la parce que amoon na ay tension yu commencé woon jóg ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ci jongante bi les différentes listes alors gis nañu ne heureusement li temps bi di xat-xat yëpp ci dépôt de dossier de candidature yi ba proclamation liste bi officielle ba ci recours yi ñu def cour suprême wala conseil constitutionnel ba foofu yëpp daf daan am coow mais cette fois-ci li temps bi gàtt amul coow amul tension mais bi ñu jubee campagne bi la ñu gis mu am ay tension yu commencé jóg alors moo tax c'était important que mu def une adresse à la nation pour woote jàmm pour vraiment pour apaiser la situation pour que ñu dugg ci élection yi ci sérénité ba nga xam ne dinañ ci mën a génn ak jàmm Sénégal amati beneen ndam à part présidentielle yi ndax élection yi dafa bëri enjeu li tubaab di wax enjeu enjeu bi njëkk mooy que Sénégal dafa nekkoon ci crise politique li ko dalee 2021 ba 2024 crise politique bu méttee
ba nit ñi doon wax naan est-ce que duñu dugg wala dañu dugg ci crise institutionnelle te xam nga crise institutionnelle mooy boo ci xasee ba dugg rek réew ma day nërmeelu te bala moo jógaat dina yàgg kon Sénégal jaaroon na fu métti foofu ndax génn na ci élection yi ñu weesu présidentielles yi taxul ñu génn ci te ci biir crise politique boobu dafa amoon li ñuy wax polarisation maanaam jàmmaarloo bu métti entre ñi nekkoon ci pouvoir bi ak principale force opposition bi polarisation boobu aussi dañul ba léegi moo tax lu tuuti rek day indi tension. mais moo tax yaakaar naa ne jàngat ba xëy na bi ko président de la république jàngat moo tax certainement taxawaayam boobu adresse bi mu def à la nation mu nekk adresse bu am solo boo xam ne am benn sikki sàkk si ne dina am jeexital ci population bi ci campagne bi ak ci vote bi ñu jëm. ñoom ci seen programme bi projet yi wax nañ ne nag bëgg nañoo réformer itam nuy Sénégal di voté yéen ci wàllu société civile lan ngeen yaakaar ni mooy li ci gën a jàmp loo xam ni Sénégal war na koo mën a def mu jóge fii une bonne fois pour toutes. waaw ci li nga xam ne moom la Sénégal war a def ci wàllu voté yi mooy moderniser suñu système électoral ndax Sénégal dafa jaar ci ñetti diir ci diir bu njëkk bi mooy li ko dalee ci indépendance 1960 ba 1976 ci diir boobu Sénégal amul woon sax code électoral donc mën nañu wax ne am na boroom xam-xam yu bari ne booba amul système électoral dañu daan wote fang maanaam amul isoloir da ngay wote sans carte d'identité wala nga wote ñetti yoon fukki yoon et cetera mais à partir de 1976 Sénégal dafa am code électoral alors waaye diggante 1976 ba 1992 ba plutôt 2004 2005 Sénégal dafa jànkuwante ak beneen problème muy le défi de l'organisation maanaam génn na ci diir bu njëkk bi am na léegi système électoral waaye mi ngi jànkuwanteel nu ñuy organiser élection yu mucc ayib alors diggante boobu gis nañ fi yu bëree bëri 19 arrondissement yi nga xam ne ci Ndakaaru toogoon nañ ba midi ba 3 heures seen bulletin di fa doog a dem ba Abdou Diouf annulé woon vote yooyu daal di semaine ba ca topp mu daal di convoqué waat ñu voté ñooñu dem voté waat et cetera gis nañ fi li xewoon Touba ci 2017 gis nañ fi problème Ndindi ak Ndulo et cetera ay problème d'organisation dañ daan ubbi 8 heures ñii ubbi 10 heures ñii ubbi ay midi et cetera ñii am bulletin ñii duñu am bulletin ñii seen bulletin leer ñii seen bulletin xaw a xàll et cetera alors mais ci diggante boobu ma la wax 1976 ba 2000 nu mu tuddati 2005 Sénégal dafa réglé code électoral consensuel ndax amoon na 1976 premier code mais jàmmaarloo bi ak xuloo yi ak xëccoo yi mi ngi doon continuer ci tëralin yi mais 1992 ñu am code Kéba Mbaye maanaam tëralin yépp ñu ànd ci manko ci ñu daal di defaat ay jéego 1997 Sénégal am direction générale des élections amutoon ñu daal di weesu loolu def ci 1997 toujours ñu am ONEL lu jiitu loolu ñu am HCRT maanaam moom moo jur TNRA bi alors ba ñu fa jógee ñu dem ba 2004 Sénégal am Sénat donc jumtuwaay yooyu yëpp moo permettre Sénégal bi ñu àggee 2004 2005 ci diggante bi 2005 effectivement ñu am encre indélébile am ay carte biométrique et cetera donc Sénégal diggante boobu ma la wax diir boobu. encre indélébile du avant 2005. hein encre indélébile du avant 2005. waaw 2004 la. je pense même 99 2000. législative 98 2000 voilà tàmbali nañ ko mais encre bi doon nañ ko contesté toujours. mais 2004 la ñu am encre bu mucc ay ak biométrie. donc diggante boobu ma la wax Sénégal défi boobu mu jànkoonteeloon muy défi de l'organisation réglé na ko léegi nag mu des ba ñu jógee 2005 ba léegi suñu jonn yàlla tey. léegi défi yi nga xam ne moom la Sénégal am ci kanamam mooy le défi de la transparence défi de l'inclusivité
ak le défi de l'équité yamale alors loolu nag fi mu nekk nii et le défi d'un processus électoral stable et paisible moo tax boo gisee président bi taxawaayam dafa dëppoo ak défi yi nga xam ne moom la Sénégal jànkonteel actuellement du point de vue électoral. mais moom bi muy soog a ñëw moo tax pour répondre ci sa question bi nag léegi moo tax loolu li koy régler mooy ñu moderniser suñu système électoral ma jël ci benn rek exemple mooy fichier électoral bi at mu jot nga dégg fichier bi est-ce que bii fichier la est-ce que ñaata fichier moo am nangam et cetera li nga xam ne moom la ñu régler ci fichier bi te auditeurs internationaux yëpp bu ñu ñëwee dañ koy seede mooy que fichier bi ci li ñuy sukkandiku ci àddina bi pour defar fichier ci la ñu sukkandiku ci la Sénégal sukkandiku maanaam les normes standards yi am ci àddina bi yi ñuy sukkandiku pour defar fichier Sénégal ci la sukkandiku pour defar fichier donc ñu ne côté boobu amul benn problème mais li des mooy ñu lëkkale fichier bi ak registre national d'état civil loolu amaguñu registre national d'état civil harmonisé. nga xam ne ko amati 18 ans rek jarul ngay dem di bindu dañ lay bind automatiquement. ba pare ñaar yooyu ñu lëkkale leen ak le registre national des personnes physiques mooy bu carte d'identité yi gis nga ñett yooyu bu ñu ko lëkkale woon waxatuma la maanaam boo amee 18 ans rek dañ lay balancer basculer looloo ci fichier bi mais kenn dootul def ay rang naan dañuy def révision exceptionnelle wala révision ordinaire non ça ne se fait pas en France par exemple parce que dañoo lëkkale France ñett yooyu ba pare dénk ko INSEE Institut national des statistiques moo tax la France a pu ci diiru 21 jours ñu def élection anticipée ñun bi ñu amee juróom benn fukki fan ak lu teg ñu ngi naan tuuti na xat na ndax parce que justement dafa suñu système dafa desee nekk système bu ñu moderniser alors mën naa jël yeneen exemple pour wane ne effectivement donc foofu lañ toll le vote électronique war nañ ci mën a dem le bulletin unique war nañ ci mën a dem et cetera et cetera. mais Diomaye Faye bi muy soog a ñëw dafa waxoon ni moom lu mu bëgg mooy seeni dellu siwaat léegi yéen ngeen ni ko seeni jaru ko Sénégal dépassé na seeni mu mel ni boobu ba léegi daf cee teeyaat daf ko bàyyi wala. non suñu yaakaar mooy que li ñu yaakaar mooy que xëy na temps bi moo ko permettrewul mu organiser de large concertation waaw parce que mbiru élection yi processus électoral dafa laaj concertation yu yaatoo yaatu ay xëy na diggante bi moo ko mayul mais yaakaaruma ne génn nañ ci parce que Sénat gis nañu problème bi mu am gisoon nañu ne bi mu defee jëlee son pouvoir d'injonction et de substitution bi mu ko bëggee exercer ne DGE bàyyi li ngay def jëlal Ousmane Sonko dugal ko ci fichier bi DGE bañ te keneen mënu ci dara loolu nag day wane ne Sénat dafa am problème te problème bi mu am auditeurs yi ñëwoon internationaux auditer processus électoral bi wax nañu ko seen recommandation nee nañu Sénat am na ay attribution yu yaatoo yaatu mais amul jumtuwaay yi koy may mu exercer ko loolu nag day laaj xëy na bu Sénat bi desee aussi ñu jox ko jumtuwaay yooyu wala mu jóge ci Sénat dem ci leneen lu gën a indépendant wax loolu aussi wax nañu ko dese na am indépendance parce que dafa nekk sous la tutelle hiérarchique du ministère de l'Intérieur de l'exécutif loolu nag ñu ne war naa dandu ci tutelle boobu xëy na moo tax ñii di wax affaire u CENI maanaam daal am na ay coppite yoo xam ne dese nañ ko mën a def war nañ ko def plutôt pour que ñu am système électoral bu mucc ayib boo xam ne bii bu ñu demee ba wote ba génn ci alors du am benn sikki sàkk ne ki nga xam ne moom la ñu wax ne moo gagné. doom jën lam-lamee jërëjëf Djibril ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci société civile bi la bokk ci GRADEC ak ñun ba tey ci téléphone bi madame la ministre Zahra Iyane Thiam ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. coalition Jàmm ak Njariñ seen njiit di Amadou Ba fan ngeen toll fi mu ne nii ci waaj mi campagne bi fi ak ñaari waxtu sànq mu ubbi. waaw mën naa balaa ma lay tontu nga may ma nuyu seen auditeurs yi ak seen auditrices yi. moo xam ñi ne biir Sénégal ak ci bitim réew. di la remercier ci sa laaj.
comme ni nga ko waxee coalition jàmm ak njariñ bi nga xam ne président Amadou Ba moom ak ñi mu àndal ñëpp mu leader yi bokk ci coalition bi yëpp ak candidat investi ak responsable politique militant yi ñëpp ñi ngi ci wàccaay pour dëgmal campagne bi nga xam ne tey ci minuit lay commencé mais boo ma ko mayee rek bëgg naa quand même am tuuti rek lu ma wax ci débat bu am solo bi nga xam ne moom laa déglu Ning le président Djibril Ning di ko wax soo ma ko mayoon bëgg naa ci àddu ndax xam nga élection comme ni mu ko waxee heureusement bi mu rappelé historique du Sénégal ak ci ñu jaar ci élection yëpp ba yegg si fii tey bu ñu gisee président Diomaye jugé nécessaire def appel def déclaration à la nation ak kàddu président de la République ni mu diisee ak li ko mën a yëkkati ni mu waree nekk lu doy waar mu jàpp ne war na mën a yëkkati kàddoom pour woo nit ñi ci dal pour woo nit ñi ci ñu bañ a waxante kàddu yu ñaaw ñu bañ a xëccoo ndax élection yi jaar yoon dafa fekk ne fa ñu waroon jaar buñ fa jaaroon ci li Sénégal am ci tradition républicaine ci concertation bu ñuy dëgmal élection buñ fa jaaroon du def déclaration boobu ndax bu ngeen fàttalikoo nee nañ président il a pris de manière unilatérale maanaam moom donc kott képp moo décidé ne damay def élection le 17 novembre tas assemblée nationale bi laata mu koy def ñu bëri yëkkati nañ seen kàddu ne nañu xalaat ne ñu bàyyi ba vote budget bi jeex kenn ku nekk wax ñu ne déedéet déclaration de politique générale premier ministre tax na ba bokk na ci li tax ñu patamee mbir mi ba tas assemblée te bi ñuy tas assemblée ba ñuy jàpp jour élection bi waroon na ak charte yi nga xam ne ñoo encadré élection parce que d'abord supprimer nañ parrainage bi ensuite période de mise en place commission nationale de réception des candidatures yi délai yi ci code électoral bi wax respecté wuñ ko yooyu yëpp indi yeneen violation en cascade révision exceptionnelle bi ñuy wax bu ngeen fàttalikoo bi ñuy nekk ci nguur gi toujours opposition bi dañ doon wax ñun bëgguñu jeunes yi voté dañ leen xañ ñuy voté mais tey xañ nañ ñaata jeunes yoo xam ne waroon nañ bokk ci élection anticipée yi bu ñu defoon révision exceptionnelle. mais madame la ministre loolu nag nee nañ bu dee élection anticipée amul révision ñu vote mu joon a voté rek ñooy voté. parce que non la révision exceptionnelle ñu def nañu fii Sénégal révision exceptionnelle boo xam ne 5 jours la durée. gis nga révision exceptionnelle même bu dee 48 heures sax c'est fixé par décret et c'est une obligation. Durant une année ordinaire, une année normale, tu as une révision ordinaire. Quand il y a une élection présidentielle ou la nangam, tu fais une révision exceptionnelle. Donc la révision exceptionnelle est de fait, même si dans le code dañ ko wax mais rupture ñoom ñoo taxoon ñu teg leen loolu benn la. Ensuite ñu wooñu fële ak ministre de l'intérieur ne ñëw leen ñu waxtaan. ñu ne leen soxlawul ñuy waxtaan parce que arrêté yi ngeen jël yëpp waxu leen ci kenn bu fekkee da ngeen bëgg ñu waxtaan nañ tegaat yëpp ci table ñu ne ñu loolu mënul ne ñu woowati ñu ministère de l'intérieur nañu comme délai dépôt yi dafa am problème dinañ leen may 2 jours ñu bàyyi ba ca ëllëgëm sa jour bi ñu war a déposer liste yi ci midi communiqué ministre de l'intérieur génn nañu mënatuñ leen may loolu nga xam ne acteurs yëpp toog nañu waxtaan ko ànd ci ba am na tey ñoo xam ne seeni liste dañ ko rejeté parce que bi ñu demee di waxtaan ak ministre de l'intérieur daf leen waxoon ne dinañ reporter dépôt liste yi de 2 jours tey bi ñu jógee ci loolu li gën a doy waar mooy dañ ñu woowaat ministère de l'intérieur pour ñu waxtaanaat ci changer bulletin yi parce que bulletin yi dafa am problème buñ ko naree imprimer ci format bi mu nekk non seulement alal ji muy laaj day bari mais imprimerie yi nekk yi attañu ko foog su boobaa ñu yóbbu ko bitim réew tey yooyu yëpp li tax moo koy indi mooy suñu respecté woon. waaw mais pour le bulletin yéen opposition bi yéen a nanguwul liñ proposé woon parce que dañu woon nañ def bulletin bu ndaw bulletin bu nekk ñu def ca photo wu tête de liste ba. mais d'abord ñaari mbir moo tax nanguwuñ ko. bi ci jiitu mooy ku dégg élection anticipée rek mooy jël nga sa matuwaay yëpp
loi bi dafa ne président booy tas assemblée na nga fixé date élection te boo koy fixé am nga entre 60 et 80 jours 90 jours président Diomaye ne 60 jours laay jël ci ku mënoon jël 90 jours kon kay pare nga. loolu mooy benn ñaar. si amul benn loi bu mu brisé kon kay bul woote waxtaan ne lii dafa cher buñ ko defee nii nañ ko defee nangam. te nañ ko defee nangam boobu par contre yoon dafa am lu mu ci wax. te foofu la acteur politique yi gën a sukkandiku parce que ci code électoral bi moo lay wax bulletin bi nan la war a mel lan moo ci war a nekk te bii élection de liste la du élection de personne moo tax élection présidentielle ñuy def bulletin bu ndaw ndax kenn nit la mais élection législative gisoo élection législative au pluriel lañ ko bindee parce que nit ñi dañu bari donc c'est une élection de liste ñiy voté war nañu xam ñan lañuy voté kon li ma doon indi foofu rek ci lii ma wax yépp mooy bu ñu toogoon waxtaan comme nañ koy daan defee ci Sénégal kon coow lii du am ba tey président de la République yëkkati kàddoom ne mi ngi ñaan ñun nag li ñu jaaxal mooy président li muy ñaan bu ñu fàttalikoo le 12 septembre président dafa def déclaration à la nation fekk laataa loolu génnee na décret ne sant naa sama premier ministre le 13 septembre na dem defi déclaration de politique générale am décret ñëpp toog di xaar le 13 septembre le 12 septembre président Diomaye taxaw ci télé bi ne tas naa assemblée démb aussi le 25 octobre président Diomaye taxawaat na ci kanamu nit ñi askan bi ne maa ngi leen di biral ne dinaa def sama kéem kàttan pour yëpp jaar yoon ñun nag li ñuy laaj rek mooy ban président Diomaye la ñuy waxal ndax président Diomaye yi le 12 septembre la wala président Diomaye le 25 octobre la ndax nag ñaari dafa xaw a wute mais dans tous les cas ñun waa jàmm ak njëriñ président Amadou Ba li ñu sant wax ñu ko mooy réew kenn du ko yor ci loo xam ne sa bakkanu bopp ngay seet da ngay seet li intéressé réew mi lii njëriñu réew mi moo tax suñu lépp ñu teg ko ci jàmm moo tax ñu ne woon buñ ne woon élection présidentielle yi dañ koy def sans campagne électorale sax dinañ dem ndax Sénégal ñëpp jaaxle nañ ñëpp tiit nañ te politique bi ñuy def ak ñun politiciens yi waratuñu nag noot askan bi ndax xoolal mbënd mi xoolal ndox mi xoolal prix yi ñu doon wax dañ koy wàññi dara wàññeeku ci xoolal mbëkk mi xale yaa ngi dem donc loolu lépp vraiment nañu gaaw a génn ci lii. d'accord te nag suñu foofu rek laay daanale. ndax président Amadou Ba daf ci wax lu am solo. nee na bés bu ñu joxee jàmm ak njëriñ majorité à l'Assemblée budget bi dañ koy voter sans débat. parce que tey suñu première préoccupation ñun sénégalais yépp mooy ñu am budget à l'Assemblée nationale pour année prochaine. kon nag ñun bés bu ñu amee majorité budget bi moom dinañ ko voter sans débat. léegi seen campagne fan ngeen di démarrer suba. waaw campagne bi xam naa ne suba moom dinañ ko waxee léegi ci lu dul yàgg rek. dinañ ko génne léegi suñu yëpp yemb na ñëpp a ngi préparé au niveau des départements responsables yëpp a ngi def lu ñu war a def lu dul yàgg léegi rek dinañ leen di leen jot fan la ñuy tàmbalee incha allah. merci beaucoup madame la ministre Zahra Iyane Thiam. Sadikh Top maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Macoumba. ñu ngi lay féliciter ci ndombo gu bees gi di la ñaanal mu jig la yéen dégg nga am na ay ñaxtu yoo xam ni Zahra Iyane moom mi ngi bokk ci Amadou Ba wax na ni mënoon nañ ko def lu jëm ci wàllu bulletin bi li tax finalement mujjuñ ci mën a économiser xaalis ak révision bi nga xam ni waroon na am te amul mais bala ñoo ñëw foofu dama gis démb président de la République bi mu waxee ba pare ñu bëri dañ ko interpréter ni dafa jël contre-pied wu Ousmane Sonko yéen ci biir parti bi nan ngeen ko déggee. waaw xam nga président de la République c'est le président de la République du Sénégal nekkul le président de Pastef parce que président de Pastef mi ngi tudd Ousmane Sonko président de la République rôle am saa yuy wax day méngoo normalement ak statut am mi ngi mel ni su ma ko doon joxe métaphore nañ jàpp ne ginaar la boo xamante ne day boof Sénégal yëpp ñëpp dugg parce que ñëpp ils sont sous sa responsabilité
loolu la mën a waxee te noonu la war a waxee jàpp naa ne parce que en réalité comme je l'ai dit son discours doit être républicain sa stature doit être républicaine parce que c'est le président de la République parce que ki doon wax ak démb Sénégalais yi la doon waxtaanal mu jox leen li nga xamante ne moom mooy position et c'est très normal par contre premier ministre li nga xamante ne bind na ko ba muy bind cible am kenn la woon ñenn la woon te ñooñu moom mooy seen président wu parti muy waa PASTEF ñoom la waxal wax leen li mu xalaat sur une telle situation moo tax booy def analyse da ngay xool d'abord ki wax kan la ak kan mooy cible am kële Sénégalais yëpp de façon générale la doon waxtaanal muy président de la République kii waa njabootu politique am la doon waxtaanal mooy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko kon d'abord il faudrait dissocier ku ci nekk dans la forme de la communication ku ci nekk kan mooy sa cible ak kan nga doon waxal boobu mooy bi ci njëkk donc benn problème amu ci et c'est trop normal te man loolu aussi sama position politique wax naa ko ci man je considère effectivement et je l'ai dit que ñu mel ni Samba Ndiaye ne serait-ce que parce que l'on dit qu'il est épinglé par un rapport ne serait-ce que parce que nous portons un projet boo xamante ne dañoo jàpp ne pour mu mën a réaliser wu mën a jariñ Sénégal ñu ko gëm ñoo ko war a porter waaye koo xam ne démb yaa ngi woon verte suba nga zone gannaaw suba nga rouge gëmu mën a genre boobu mooy nouvel homme bi nga xamante ne moom la ñuy présenter Sénégalais moo tax man à titre personnel sama position c'est clair soxlawuñu genre profil yooyu man c'est ma position et je pense que c'est cette position-là qu'a essayé d'expliquer le premier ministre le président de Pastef pardon Ousmane Sonko. bëri nga ci ay morom ci seen biir parti Pastef mais yéen a ngi jooy Samba Ndiaye ñu faf jëli Doura Baldé loolu moom Doura Baldé yeesul. voilà jox na ma sax l'occasion de rappeler benn vérité jëli amul képp ku la wax ne le président de Pastef Ousmane Sonko daa jëli Doura Baldé wala da koo rencontré loolu amul. waaw mais déclaré na ni ñëw na. waa de nit nag kuy déclaré moom boppam loolu moom kenn mënu ci dara nit mën na toog fële Macky Sall ñii nga xamante ne lu ne teg nañu ko bu toogoon fee tey daal def déclaration date ne moi j'appelle à voter Pastef ñun luñ ci mën. Ce n'est pas notre responsabilité, c'est de sa responsabilité. De cette même manière, déclaration de Doura Baldé def, c'est sa responsabilité. Il appelle à voter Pastef, mais tant mieux. kon moom Doura Baldé le fait que mu ñëw gêné wu la ni la Samba Ndiaye gêné. non xam nga da nga def différence bul def amalgame foofu. waxuma le fait que mu ñëw c'est-à-dire man tey jii nii xaar ma wax la plus loin. Doura Baldé mi nga xamante ne jusqu'à avant-hier moo nekkoon directeur LONASE man suba sëy bu ñu ko bëggoon def ndomba tànk fi mu toll nii ça me généré comme ñu ma bu Samba Ndiaye gêné. y a une différence. par contre moom Doura Baldé bi parce que bi responsabilité kii joxe ndomba tànk moom moo am la responsabilité de définir kan la koy jox ak kan la ko du def te ñooñu ak ñun ñoo bokk ka parce que ñoo àndandoo xeex pour lii am. comprendre nga fi may waxee. oui maintenant nag dafa am différence ak ki nga xamante ne moo toog xëy xool def analyse am. woo presse bi na leen man kat j'appelle à voter Pastef c'est son choix personnel que nous respectons mais firiwul ne dañuy dem jëli ji ko firiwul ne dañ na ko kaay kañ jox la ndomba tànk Pastef mës ta doxee noonu te ku ñu xam l'avenir nous jugera du ñu mës a doxee noonu insha allah rabbi en tout cas nous dans notre parti vous l'avez constaté mosu leen ko gis d'ailleurs dans un parti politique bu mel ni Pastef et j'ai l'habitude de le dire gëm naa ne li gën a mën a démocratiser Sénégal Pastef ci lay bokk parce que tey jii nii ñu bari luñ doon wax Makumba il y a juste quelques mois lan la Pastef daayira la démocratie amu fa lu waa ji wax ñëpp def ko lu leen neex lu neex Ousmane Sonko neex la muy dëgg lu dul dëgg ñun loolu lañ doon wax mais les militants viennent de montrer ces derniers jours que loolu mës a nekk dëgg que am nañ ay principe ak ci principe yooyu moom lañ mës a tënk te principe yooyu ki leen ci nampatal mooy seen président parti lu mu waxoon en 2018 que Sénégal soxlawul Messi soxlawul héros lu mu soxla booy ay masse critique de citoyens conscients des enjeux aujourd'hui li ñu gis ces temps-ci mu réaction yoo xamante dafa am dañu koy rafetlu ñun parce que day wane na encore dans Pastef et au sein de Pastef il y a une démocratie interne extraordinaire boo xamante ne jàpp naa ne bëriwul luñ ko doon gis ci parti politique ci biir réew mi te loolu dafa war a law ba Sénégal nekk une démocratie bu dëgër këcc ñëpp mën a joxe seen xalaat mais terewul également discipline de parti saa yu amee nag ñu jéem a respecté parce que balaa ñu koo xam gis nga position yi balaa nga doon xam ne gars yi gëm nañ bu baax a baax suñu biir ek mën nañoo nekk benn tey jii nii kenn ci ñenn ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci opposition bi bëggoon a xëy attaqué ki nga xamante ne mooy le président de la République wala attaqué le premier ministre ñii tey jii nii di ŋàññi cette décision ce seront les mêmes qui vont se lever pour préserver l'intégrité du président de la République et l'intégrité du premier ministre. léegi da ngaa wax ni na ngeen doon doxee moom ngeen di doxee ba léegi mais Ousmane Sonko mi convoqué maire yi
ñuy ñëw muy waxtaan ak ñoom pour ñu rallier nag. ban maire la convoqué rattrapé ko pour mu rallier. les maires de Mbacké démb du département de Mbacké. da leen a convoqué waxtaan ak ñoom pour ñu rallier. waaw. information boobu yow yaa ma ko jox man yóbbu ma ko. waaw léegi bi nga ko yëgee nag noo ko gisee yow mi ni d'accord ci Samba Ndiaye ñuy woote ji. man xaaral ma wax la affaire bu gën a yomb. de façon générale. lii nga may wax nii ne ma Ousmane Sonko dafa convoqué ay maire Mbacké di waxtaan ak ñoom pour ñu rallier biir Pastef. bu dee noonu la demee donc j'émets une hypothèse bu dee noonu la demee man sama approche dafa simple. dans notre parti politique li ma gëm mooy képp koo xamante ne sa loxo set na mën nga waxal ne man kat ñëw naa ngir mën a liggéey waaye diw nekkoon nga ci régime sàngam liggéey nga fa ba ñuy xeex yow yaa ngi jàppoon ne lii mooy dëgg ñu dem jëla jëli ji man ku ko mënti def man d'accord ma ci ku mu mënti def ça c'est ma position de principe inaliénable que je défends et que je défendrai quel que soit le prix. Mais est-ce que Sadikh Top amul lu Ousmane Sonko yëg lu ngeen yëgul moom ba mu tax muy woo nit ñi ngir ñu ñëw jàppale ko. loolu nag aussi yëguma ko mais loolu bu amee aussi xëy na peut-être moom la peut-être bu ngeen ko gisoon du ñàkk yéen di ngeen ko mën a laaj mais lu yëg te wóor man li ma yëg te xam ko mooy sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw dëgg ñu jaay leen projet ñu gëm ne projet boobu mën nañu jëmal kanam ces sénégalais là bu ñu leen defee confiance gëm leen Sénégal mën na jëm kanam ci kaw ñun li nga xamante ne moom lañ leen jaay yoon wi ñu jàpp ne moom lañ leen war a jaarale ñu jaarale leen ci loolu bu ñu ko defee gëm naa ne ca kanam bi mu jëm. merci beaucoup jërëjëf suba fu ngeen di commencer. waaw ñun de li ñu waxee ne la ñu defee suñu campagne mooy par pôle lay doon te yaakaar naa ne pôle Thiès bi la ñuy tijjee suñu campagne incha allah. département Thiès. waaw pôle bi ma ne pôle xam nga par pôle la. moo ne département rek dafa mel daa am looy extraire. mais pôle Thiès de façon générale. mën na nekk Tivaouane mën na nekk Thiès comme na mu nekk Mbour mais li wér te wóor mooy pôle Thiès la ñuy tàmbalee incha allah. fa ngeen di tàmbalee mooy fa la Ousmane Sonko jëm. Ousmane Sonko mooy tête de liste bi bien sûr. d'accord merci beaucoup Sadikh Top bokk ci parti Pastef ñuy commencé kon suba Thiès seen campagne pôle Thiès Ousmane Sène sunu naataango Ousmane maa ngi lay nuyu. El Hadj Macoumba Mbaye maa ngi lay fay. ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. démb commencé woon nañu di wax waaye yëf yi dafa mel ni dafa gën a ubbeeku. ñu ngi doon wax ay mbiri Samba Ndiaye ak ni waa Pastef takkoo ni du ñëw. ginnaaw bi dégg nga président de la république ni mu ci waxee bëgg naa ñu njëkk a taxaw foofu yow noo déggee li président wax ñu bëri dañoo yaakaar ni am na lu damm digganteem ak Ousmane Sonko. waaw xam nga jiitu réew dafay nekk nit koo xamante ne da nga ko dénk doole boobu nag toujours da nga koy war di wormaal bi itam mooy nga xaar ba mu wax nga wax wala boog ngeen waxante ba pare mu door a wax sinon rek divergence d'opinion moom mënta ñàkk mukk ci wàllu politique. divergence d'opinion boobu nag dafa am nuñ koy gérer de façon interne ba du mën a nekk ci biti parce que itam pouvoir dafa soxla li ñuy wax les signes extérieurs mais na nekk lu positif parce que bu fekkee des signes extérieurs contradiction am parce que moom mooy indi toujours vérité ak solution te boo gisee nit ñi waxu conseiller sax loolu moo ko doon waral nitu politique day toll foo xamante ne waxu ku far rek la mën a wax wala waxu ku mer bu ko defee nag conseiller ba nga xam moo ko gën a lucide am un regard détaché moo koy jox solution léegi nag bu fekkee loolu amatul day indi problème parce que gis nga boo xesee yore ndombol tànk rek pour nga gën a nekk ku xarañ ba mën a def frontière diggante ndombol tànk bi nga yor ak beneen ndombol tànk ba nga yor ci politique day jafe te Ousmane Sonko bu waxee kenn du gis Ousmane Sonko Pastef wala Ousmane Sonko chef de parti mais mu gis Ousmane Sonko premier ministre kon discours premier ministre la ñu bëri jàpp kon bu président ñëwee wax loo xamante ne nekkul la même chose wala boog lu mu xam ne junj na ko te moom mu ñëw confirmé wu ko rek day indi jiixi jaaxaat ci xel yi loolu nag le temps fera son travail parce que en matière politique moom li ci gën a leer mooy ñoom seen doxalin yaakaar naa loo ci gis discours bi bu naree changé rek nit ñaay wuute waaye wax ja moom du ma sa wuute mukk léegi nag ku ne joxe na discours am ku ne itam def na jugement am mais je sais que le temps va faire son travail te li wërte wóor mooy Samba Ndiaye bu fekkee des na ci biir gouvernement bi nekkul lu gënal
Ousmane Sonko ak waa Pastef. Diomaye nag mi nekkatul ci parti bi nekk ci état ni muy fonctionner ak parti politique ni muy fonctionner moom bokkul parce que lii état la lii parti politique la parce que yaakaar naa maa ngi doon dégg léegi sa dix top li mu wax mooy état moom mooy koo xam moo njaboote ñëpp kon c'est clair que discours président moom waroon na ak discours premier ministre loolu nag lan la wundu mënaguñ ko xam parce que ñoom ñaar peut-être dinañ ko élucider. Mais lu jëm ci nit ñi di tàgg di dem nii transhumance bi ak doole ji mu am fi mu ne nii ndax d'abord lan nga war a mën a jàpp ni moo ko waral teraangay àdduna wala lan. ñaari mbir kay teraangay àddina ak élection yuy xeeñ xam nga bu fekkente ne da nga dem ran mën a goo mukk seqi benn tànk jëm kanam tànk buntu ubbeekuwul léegi nag buntu ubbeeku na te mooy buntu campagne électorale bi nga xam ne dañuy soxla ñëpp soxla fépp ku nekk nag yaakaar na itam war naa mën a boroxlu ba dugg parce que boo xesee dugg itam dootoo génn loolu nag ñoom yaakaar naa wax naa ko foofu seen rajo bi lantinoor bi moom ñoom ñoo koy téye di xool li war a jàll ak li warta jàll parce que dafa am loo xam ne bu jàllee rek moom ni mu lay niinalee moo gën a métti sax ni muy niinalee fa mu jógee te maa yaakaar na yooyu itam dafa bokk ci politique mais toujours dafa am noo ko war a defee boo seetee tuuti rek ci culture politique u Sénégal transhumance dafa bëri ay façon ba nga xamante ne nit ñi war nañ ci am njàngat yu bëree képp ku ci mos a ñëw ci pouvoir da nga ne bu kenn ñëwaat bu keneen ñëw ku bokkul ci ñun bu ñëw loolu moom seen discours la ci ñoom ñëpp mais du yàgg da ngay gisaat rek ñu commencé di segg par benn di indi waaye bii nag dafa gën a rawati parce que bii moom dafa aiguisé wu de façon boo xam ne ñii dañ ci radical boo xam ne dañ jàppoon ne kenn ñemewul sax fëgg seen bunt mais dafa jékki-jékki nag ubbeeku boo xam ne dafa bugg a waroo lool ak seen conviction man loolu nag laa xamoon niñ ko nar a régler parce que ni ñuy tegee un garrot bu tax lii fi taxaw man jaaxal na ma. non mënatul taxaw parce que moom ci boppam mi ngi woote di recevoir nit ñi. ah man newoon naa ca njalbeen fal nañu président mu nommé premier ministre mais nañ jàpp ne ay nit lañu faluñu ay malayka nañ def yëfu nit te def yëfu nit mooy fexe ba niñ ko daan defee nga defe ko ne mais nit nga defe ko nu gën mais boo ñëwee nag bugg a def loo xam ne dafa romb nit bu yàggee rek boo wàccee fi nit ñi ne dañ nit ñaañ mujj jaaxli si yow parce que gis nga ca jamono dañ ne woon mukk kenn du ñëw ñoom moom dañ ne woon kenn du ñëw loolu moom yàgg nañ koy wax mais xam nga boo ne kenn du ñëw te yow oto bi nga yor dafa war a départ pièces yu bëri ñoo koy dawal loolu boo demee ba war a soxla pièces yoo changé wala nga soxla pièces yoo ci renforcer problème day dikk parce que kon dootoo dem da ngay taxaw te loolu seen premier gouvernement am na lu bëri lu mu leen woon quand même ci ko am lecture ci wàllu politique xam nga premier gouvernement toujours boo ko seetloo ci vainqueurs yi day nekk un gouvernement politique pour ne pas dire politicien parce que koo bàyyi ci biti rek indi sa bopp problème léegi da ngay dugal ñëpp ñu essayé ku mënul dina xam boppam nga teg ko ne nag jora wuti nag ñeneen ñoo leen remplacer ci ñooñu nag lañ toll ñu remplacer ñii nag lañ nekk di wut xam naa ne am nañu ay cible waaye damay ragal nag ñu def rato guddi nga xam ne bu bët seetee jaan mën na la cee màtt parce que li ma gis nii ñuy dugg ma yaakaar naa buñ duggee am na nu ko askan mën a gisee loo xam ce sera tellement négatif ci li ñu nekk actuellement nii. mais commencé na sax parce que gisoo révolte bi am ci biir parti bi Sonko ni danañ def ay mesures correctives Diomaye ni nag moom nag dafa amoon coalition ñu ko jàppale woon te ñooñu foog ñu ñëw. mais Sonko mi wax mi ngi def ay mesures correctives contre Samba Ndiaye moom mooy woo ñoo xam ni Amadou Ba lañu voté loon jusqu'à la dernière minute moom lañ battraloon campagne loolu tam du contradiction. ah kay ndax politique dafa ma yaakaar ne ñoom ñoo gën a mokkal maxime boobu ñu wax tout ce qui ne tue pas engraisse xam nga politicien mooy koo xam ne arithmétique am bu sañoon ci quantité rek lay yem léeg-léeg dañuy indi nit da ngay laajte yow mi nga xamante ne sax politico kii liñ koy doyee wala kii fu ñu koy def mais ñoom xam nañ ñu koy doyee xam nañ ñu koy def parce que ñoom ñu ngi fonctionne ci registre boo xamante ne souvent day mujj sax man nekk énigme ci ki nga xamante ne nekkul initié wala xamul politique parce que politique dafa am benn tànk boo xamante ne da ci am solo lool ku mel ni maître Abdoulaye rawee ko ñëpp mooy dépassement mais ñi dañoo ñëwoon nag teg loolu de côté kooku moom dafa bokkuloon sax ci seen i mbir ñoom bañ ñëwee ba léegi presque dañoo nekk sax un régime du passé maanaam moo fi defoon lii moo fi waxoon lii rek ngay dégg mais nit ñi mu nga dégg ñu ngi bugg a dégg nag maa def lii ak maay def lii suba mais loolu ñëwagut ba léegi un régime du passé la parce que ñu ngi gëstu boobu nag dañ ko jëloon ci buntu bu baax boo xam ne dañ doon reddition des comptes Sénégalais yi ne voilà loolu nag lañ doon xaar ñun biñ ko déggee itam seen xol fiix ñuy xaar
waaye reddition des comptes boobu nag dafa mel ni sax ñi ci jiitu wala ñi ci gën a ciblé dafa mel ni ñoom ñooy gën a daw di ñëw te su boobaa parce que révolte bi am ci biir parti bi yëpp ku ci nekk day naan diw tuumal nañ ko ci nangam diw yoroon na nangam tuumal nañ ko ci te su boobaa nag yaakaar naa ñi nga bëgg a jàpp boo demee dootoo fekk kan parce que day fekk ñoom ñëpp ñu ngi sa biir kër loolu itam nekkaat loo xam ne contradiction bu mag la ci ñi ñuy doxee léegi nga gis actuellement ni lépp lu aju ci wàllu campagne bi ñu war ko démarrer tey waxuma ñu ñëwal seen bopp waxuma ñu woo waaye ñoom fu ñu dem ci seen pôle yooyu fu ñu àgg dinañ fa fekk nit ñoo xamante ne dinañ fogg seen buntu te boo moytul bu ñuy ñibbi dañuy ñib si waale ak ay alliés te loolu itam nekkaat loo xam ne buñ ci bàyyiwul xel xam nga am na benn boroom xam-xam bu doon wax ne les foules ont la mémoire courte elles réservent leur applaudissement aux vainqueurs du moment mais nag aux vainqueurs du moment temps rek lay amaat encore pour ñu gën a mën a gestuwaat def leneen te boo seetloo dëgg révolte bi am biir Pastef même révolte boobu moo am ci biir askan wi parce que Pastef itam ay militants naan pàcc lañ ci askan wi na nga jàpp ne bu fukk meree biir Pastef jàppal ne fukk ñoo mere rek ci askan wi waaw léegi loolu nag ban conséquence la mën a am ci élection bi ñi ngay jëli est-ce que ñiy mer fi mu ne nii ci biir maa ngi ko doon laaj léegi Babacar ñoom neewoon nañ am nañ 4000 cadres yu participer ci seen programme 4000 cadres yooyu nommé guñ sax 1000 yi yeneen 3000 yi bu fekkee ne ñoom ñëpp fi mu ne nii toqi nañ bàyyi gedd est-ce que du metti ci parti bi kay parce que parti bi mooy xam nga ñii lay wax ne jote nañ régime jote nguur fu métti parce que virage bu serré la virage bi boo arriéré tuuti rek yaa ngi daanuwaat ci biir askan wi fekk leen seen coono doo ci mën lu bëri boo accéléré lool yaa ngi dérapé dem foo xamante ne kenn xamu ko léegi nag ni ñu war a nekkee nag ci juste milieu ba nga xam ne duñ sànni lépp waaye itam duñ mën a téye loo xam ne daf leen di gaañ ci foofu lañ toll parce que dañ ne le soutien qui n'est pas naturel dénature tout te actuellement nii soutien yi nga gis nii da lay leer na genn wàll gi yëpp c'est pas naturel soit ñoom ñoo leen woo soit ñee ñoo bëgg a ñëwal seen bopp te su boobaa nag y a problème parce que nga kaawudu da ci far rek débat bi mu fu soulevé te moom xam nga ne lim daj ci xeex bi ak daj ko ci Sonko à un moment donné man dama ne woon man wax naa ko sax seen rajo bi ma ne leen de li ma gis da ci daj ci Sonko man gisatuma opposant bu ko daj ba buñ doon laajtee soutien Sonko pour présidentiel sax yaakaar naa moom rek ko ñemee dem fekk ko prison ne ko jox ma parti mu ma dem élection ñu dem ba mu yàgg xam nga la leen boole ba mu dem loolu itam ba léegi leeraluñ ko mu war a ñëwaat gis nga ni mu difficile à fortiori nag koo xamante ne itam démb yaa ngi woon fële nekk en face tey li ci gën a yéeme nag ñi ñu bañ ne bu ñu dugg ak ñi ñu attaqué ne waruñoo dugg dafa am ñu leen jiitu ñoo xam ne wax na lu jiitu loolu wala lu gën a réew loolu te ñoom ñu ngi ci biir te léegi nag lan moo tax nag lii mën a jig ñale ba pare jigadi ñi nga xamante ne itam ñoom ay politique lañ ñoom parce que man xam naa dama leen ne ki tooñ ki la tooñ ak ki la def ak ki def lu la neexut bokkut dafa am koo xam ne def la tooñ parce que dafa la fekk jaay la doole am koo xam ne dafa def lu la neexut mais tooñu la parce que loolu yoon may na ko droit may na ko parce que dafa faroon fenn nga far feneen ngeen jàkkaarloo waxante loolu yaakaar naa ku ko mënul dépasser ci wàllu politique itam yaa ngi ci problème parce que ñee itam buñ jëloon nguur gi itam mën nañ laa wax la même chose dama yaakaar ne kon jot na tey vraiment ñu defaat seen réunion waxtaan seen biir ba xam ci lan lañ tënkuwaat parce que lañ tënkoon yëpp actuellement mu ngi tënkeeku ci fànn wu nekk rawatina nag ci wàllu transhumance côté boobu moom yaakaar naa yaa am problème sérieux boo xamante ni nag war nañ cee jóg parce que gis nga société boo ko buggee defar te gaañoo société bi rek defaragoo léegi nag bu fekkee dañoo bugg a moytu ñëpp pour bu kenn mer dañuy mujj àddina bi yëpp mere leen parce que da ci am yoo xamante ne itam askan wi mënuñ koo négocier ti actuellement xam nga dafa war a jeex sax ci Sénégal alternance bu amee ñaari tànk lay taxawee askan yi dañu am yaakaar lool ne jiitoon nguur gale am fitna lool tiitaange lool te loolu itam ñàkkul solution parce que ku ci ñëw ñaar ngay ñëwee da ngay ne damay def audit yaa koy woowee audit wala bu la neexee nga woowee ko traque de bien mal acquis wala nga wooyee ko neneen reddition des comptes mais reddition des comptes boobu li nga ci xamul mooy dafa am frontière boo xam ne mën nañ la cay xeeb ci la ngay mbaqus bi ngay indi gis nga ma kumba bu ma la defee buur ba pare nga bëgg a tilimee ni may tilimee xiife ni may xiife sonne ni may sonne defaguma la buur loolu mooy waral ma woote xaalis bu bari ne la téyel fii parce que yaay sama buur pour nga mën maa tal nga xam ne am nga sécurité boo xam ne di nga ma mën a tal léegi pour liggéeyal ma léegi nag xaalis boobu nag ñaari pàcc la bii yaa ko moom bii askan wee ko moom ku lekk bosam nag sàggan ba lekk bu askan wi kooku
yoon war na laa topp. mais léegi loolu est-ce que fi mu ne nii dina amati sens bu fekkee yaa ngi jël ñoo xam ne ay rapport épinglé woon na leen ñuy dellu si waat am ñoo xam ne ay rapport épinglé woon na leen nga fekk leen fi ba pare daal leen di bàyyi seen place ñu mujj rallier koneen ko jàppati nag ci lan lay tege. te gis nga loolu nag bu fekkoonte ne mosu fee am day jaaxal nit ñi mais man leçon yi ñu war a jàng ci nguur gi moo bëri te man damaa gisul li nit ñi jàpp ci ba léegi ci leçon yooyu benn sax gisuma ko xam nga bañ waxee fii audit te Ablaye Wade ñëpp lañ téye woon mais gis nga kañ ca tëj kaso Menou Mbaye Diouf la woon ca Thiès. jour bañ nommé Idrissa Seck premier ministre keroog lañ ko libéré. bañ waxee CREI yi Abdou Diouf ñaari nit la ci téye woon yoo xam ne dañ ko sonaloon mu créé leen ca yem ca. Macky Sall ba mu ñëwee 25 dignitaires lañ waxoon Karim Wade lañ ci àtte ñu ñàkk ci milliards yu bëri te gañewuñ ci loo xam ne mën nga cee teg loxo. ñii itam buñ ñëwee toppaat même yoon boobu finalement dañu dem ba dañu naan ñun Sénégal gi nekk. kañ lay soppeeku parce que tey nii yaakaar naa askan wi ñu ngi posé question parce que bañ waxee reddition de compte ba léegi discours bi benn la nopp yaa ngi ubbeeku di dégg waaye au lieu nga gis ñu téye dañu demaat rek mel ni kon ñi ñu téye dafa am leneen lu romb reddition de compte lu bokkul ak lu tax ñu téye leen te su boobaa nag dootul am benn sens comme ni nga ko waxee te li ci gën a garaaw mooy actuellement nii cette fois-ci dafa nekk loo xam ne ñoom ñoo ko sooke parce que dañoo tudd junj ay milliards yu bëree bëri ci nit ñi ne dañ ko sàcc ba ñëpp jàppul leen yërëm leen ñëwantal leen lool ne ñii mënuñoo liggéey parce que lii nit mënu koo sàcc ci nguur ba pare ko la remplacer am lu muy liggéeyee boo demee nag kooku nga bàyyi ko mu dem te kooku fekk sax mu ngi weddi li nga wax kon yaa ngi bëgg a jox dëgg ki nga xamante ne moom nga jàkkaar lool te su boobaa itam danger lay nekkaat ci yow parce que su boobaa suba boo yuuxoo lu mel noonu kenn du ko gëm te man damaa dégg keroog premier ministre Ousmane Sonko bi mu defee conférence am boobu dama ne kon lii jar na taxaw seetlu parce que man da nay dégg rek jël na yóbbu na mais lii ñu junj nii dafa am doole léegi nag bu ñu demee ba ñooñu nga xam ne dañ leen tudd mu mel ni kon au lieu mu nekkoon dossier boo xamante ne dafa sérieux war a génnee dara mais dañ ko doon xëbale ñii di leen tiital pour ñu fekk si leen parce que loolu lay gën a niroon léegi parce que dañ koy gis audit yoo xam ne dañ koy génnee woon ko seeni borom ñooñu xam ne fañ jëm baaxut ñu dokki la ñëw tolloog yow te actuellement nii boo gisee ni affaire bi ne tekk ni déggatoo kenn wax dafa mel ni ku nekk yaa ngi négocier ci suuf te loolu bés bu xewee fii rek parce que ñii yàlla def leen natoo ñett dañoo nekk alternance bu fi mosta am opposant boo xamante ne premier tour nga jël élection deuxièmement nga gagné réew mi askan yëpp continuer ànd ak yow ay xale ak i mag troisièmement nga ñëw presque amu opposition benn vide oppositionnel moo fi am ci côté bu nekk léegi nag yow nga bugg a créer sa bopp ay opposant créer sa bopp ay noon créer sa bopp ay adversaire ci biir askan woowu nga xamante ne moom ñoom nga jiite man loolu laa gis parce que li ñu xaar ci résultat juróom-ñaari weer mën naa ndaw mais ci juróom-ñaari weer yooyu mën nga fee dessiner loo xamante ne ku ko gis xam ne dina am jëmm ca kanam dessin boobu nag mu ngi bugg a tiital ñëpp parce que ni mu taxawee moom moo doyul nit ñi man jàppoon naa ne waxu alternance bu amee fii ak ñoom Diomaye président Diomaye ak Ousmane Sonko balaa ñoo waxati waxu transhumance ak yeneen day fekk ñu lañ mat dossier yëpp dem leer ku set nga ñëw liggéey ku setul nga xam ne sa passé moo la dab nga xam ne yow waratul laa sax dénk ay deniers publics mais bu fekkee nag dañoo bëgg a maasale yëpp nii wax kese yem ci benn action am mënu cee am kon problème bu sérieux lay nekk te gis nga nag atu gouvernement mooy at mu njëkk mi tegu ci ñaareelu at bi foofu day am enthousiasme am yaakaar bu ko defee itam askan wi itam mën a fondé yaakaar bu rëy ci yow waaye nag bu demee dem ba mu yàgg nag te gisul dara xaar la lenn rek nga mën a noppiloo askan wi mooy nga jox ko mu lekk ba suur tëj gémmiñam mais askan moom mënoo koo noppiloo mukk te fekkul ne da nga ko jox mu lekk ba suur te gis nga moo tax actuellement ni ñu commencé action di téye wala di interdire loolu mën na leen dabaat parce que réew mi nag yàlla def ñu dimbale sowee ñu ci kaw politique parce que kenn jàppuloon ne dinañ toog fii tey di waxaat ci waxu politique ak élection mars bi ñu génn ñëpp dañ jàppoon ne réew mi moom c'est fini cette fois-ci amul solution léegi nag gannaaw ba ñu yàlla dimbalee bañ génn ci kaw politique ñii war nañoo sowee nag ci kaw socio culturel te kaw socio culturel moral a ngi ci biir doxalin bu bees a ngi ci biir vraiment li nga xamante ne jikko yu rafet mu ngi ci biir parce que loolu lañ tàmmoon di jooy ci wàllu politique ñii ñëw seen discours fees xol yi yëpp léegi nag mu dese leen jëf ci jëf jooju nag buñ ci juumee rek mën naa gaañ ñu bëri parce que njuumte googu day nekk nag buntu boo xamante ne kenn dootul essayer
ñii li tax Sénégal yëpp di leen ñaanal mooy bu ñu échoué politique mooy jeex ci réew mi parce que damaa xamatul kan ak fan ngay taxaw mën a wax nit mu téye loolu. da mën na toog xaar la foofu. merci beaucoup jërëjëf Ousmane Sène di sunu natango journaliste nekk directeur UCAD FM ñu jëli kon Ousseynou Diop Ndar Ousseynou. sëñ Makumba. xibaar yu mujj yi ñi mujj ñëw ñëpp nee nañu gars yi ñu ngi rallier bu baax a baax Pastef ndax foofu am na fi. waaw ci diwaanu Ndar géej de nemmeekoo gunu bu baax a baax li nga xamante ni mooy ralliement bi jëm ci wàllu Pastef ndaxte boo xoolee ñi nga xamante ñoo nekk ci APR ci nekk ci takku wàllu ba tey ñoom ñooñu amul benn leader boo xamante ni tey jii gis nañ ko mu daal di fay mu jóge ci parti bi mën a dem fële bu dul ñaari ñoo xamante ni kenn ci mooy madame Diaspora nekkoon ci APR moom nee na dem na ci Pastef ak Mame Waly Seck beneen leader la bu nekk ci fi nga xamante ni mooy njëlu feen mais nag ténor yi moom ñi nga xamante ni xam nañ leen ràññi leen bu baax a baax ci parti bi nga xamante ni mooy APR amagul benn leader boo xamante ni tey jii Makumba gis nañu mu jógee ci parti boobu daal di dem ci fi nga xamante ni mooy Pastef naam nag ñàkkul nag ay tractations yoo xamante ni ñu ngi am ñu koy dégg mais amagul lenn loo xamante ni leer na ngir ñu mën ci daal di sóobu Makumba. kon force yi ni mu taxaw woon ci présidentielle bi noonu lay taxawee ba léegi wala am nañu beru def seen liste bopp. waaw dañuy boo xoolee par exemple da ngay gis ni ci wàllu présidentielle bi tey ñii di waa PUR xam nga ñoom dañu demaloon seen bopp di Aliou Dia dañu demaloon seen bopp ci wàllu présidentielle bi mais cette fois-ci nag ñoom dañu bokk ci coalition bi nga xamante ni mooy coalition Sàmm Sa Kàddu ndax Aliou Dia bu PUR xam nga ñoom dañu si amoon doole surtout nag ci quartier bi nga xam ne mooy Pikine boo xoolee ci élection présidentielle bi ñoom ñoo nekkoon 3e position dañu nekkoon ci ginnaaw ñii di coalition bi nga xamante ni mooy coalition Benno Bokk Yaakaar ndaxte fii ci diwaan Ndar Géej moom jàppal ni ñii di waa Pastef ñoo fi jiite woon muy coalition Diomaye président amoon nañ ci 62 000 voix ñi nga xamante ni ñooy coalition bi nga xamante mooy coalition Benno Yaakaar am 36 000 voix boo xoolee seen différence rek toll na ci 26 000 voix bi ci toppoon nag mooy coalition bi nga xamante ni mooy coalition bi waa PUR yi amoon 5 000 voix ñii di Khalifa Sall ñoo ci topp am 1700 et quelques voix ci tey boo xoolee ñoom ñaari coalition yooyu ci bu fekkee ngay xool ci wàllu tendance ci côté vote ak yu ni mel da ngay jàpp ni da nga leen di boole ñu nekk ci 8000 et quelques voix ñoom ñooñu nag ñoo lëkkaloo nekk benn coalition Benno Bokk Yaakaar moom ba léegi fa mu nekkoon fa la nekk ndaxte gisaguñu ci comme ni mu la ko waxee léegi rek ay ténor yu mag yoo xamante ni ci coalition bi dem ci beneen coalition mais nag gisuñu yëngatu bu mag boo xamante ni am nañ ko ndaxte dañu xool ni élection présidentielle yi bu mu génneeg léegi ginnaaw Mansour Faye ak ñenn ci nga xamante ñoom la àndal ñeneen ñu bari ñu ci wàllu ténor yi dañu mel na ko xaw delluwaat tuuti ginnaaw ci lu jëm ci wàllu liggéey bu dee ci wàllu Pastef tamit dangay xool ni ñoom tey Pastef dañu dem daay def ci wàllu département bi kenn koo xamante ni jigéen la muy une première fois dans l'histoire peut-être de la ville de Saint-Louis peut-être ñi nga xamante ñooy historiens yi mën nañu ma confirmer que ni benn jigéen daal di jiite liste bi nga xamante ni liste coalition la daay dem ci wàllu lii di législative bi surtout au niveau départemental. jërëjëf Pape Ousseynou Diop. jërëjëf Makumba. jërëjëf Pape Ousseynou moo ci topp waaye Babacar. li ma doon laaj Ousmane léegi laa la bëgg a laaj ndax su fekkee da ngaa jël ñoo xam ni ay rapport daf leen a épinglé loolu leeralaguñ ko nga ni lépp dinañ ko leeralaguñ ko nga jël leen dugal ci biir gouvernement bi jox ay ndomba keneen koo toppati leen lay nuru. mais ça veut dire que li ñu wax ci rapport yi rapport li ñu ci wax yëpp affaire politique la parce que déjà yaa ngi profité daal di jël parquet financier jël say magistrat teg leen loolu yëpp affaire xëpp la gisoon nañ ko ci Macky Sall bi muy ñëwee. loolu ñu gisaat également si Ousmane Sonko parce que yow dara mënul tax nga ñëw yow au pouvoir daal di créer parc financier daal di lim ñi nga xam ne Sénégal dafa ndërmeelu parce que gars yi lekk nañu xaalis bi bala ngay dem campagne électorale ça veut dire quoi ça veut dire que yow yaa ngi woo gars yi ne leen kat képp koo xam ne am nga fi dossier da nga ñëw daal may fekk si man noonu rek laa ko gisee parce que bu fekkoon yow da nga jël papier yi daal koy jox justice jox ko magistrat yi ñoom ñuy wax yow nga def sa liggéey mais bu fekkee yow sa conférence yëpp yaa ngi war a ni gars yi sàcc nañu xaalis lekk nañu ba léegi rek benn nit koo xam ne maa ngi waxtaan ak moom mi ngi France mi ngi naan ma Sénégal kay problème bi mu am mooy xaalis bi nga xam ni gars yi jël nañ ko parce que loolu la ñu communiqué ma ne waaw yéen xaalis boo xam ni ne ngeen gars yi dañ ko jël mais malheureusement xaalis boobu yéen waxoo leen ñu ñaata la waxoo leen ki ko jël fan la ko jëlee ak naka la ko jëlee même Lat Diop bi nga xam ni ne ngeen jàpp ngeen ko te dafa jël xaalis da ngeen ne am na kenn koo xam ne moo ko corrompre jox ko xaalis
génnewoo leen ñu benn dossier daal ne nit ki kat lii la jël si fonction bi ñu ko dénkoon ça c'est un problème moo tax je crois que wax jëpp waxu politique la te tel ko c'est un problème maintenant ñi nga xam nag ñoom ñooy dem aussi bon ñàkkal nañ seen bopp fayda boo xam ne ni aussi tamit ñoom dañoo doy waar parce que yow waroo mën a nekk ci parti politique liggéey fa liggéey bi nga fay def yëpp nekk ci parti politique liggéey fa liggéey bi nga fay def yëpp yow heure boo jógee pour dem nit ñi sànni la xeer xas la dar leen même alors que aujourd'hui Mimi Touré bi nga xam ne sax mi ngi indi ay nit biir APR mais Mimi Touré ak kan ak Ndiaye Samba Ndiaye joo bokk àtte parce que Mimi Touré def naag deful mais am nañu rapport Cour des comptes boo xam ne tudd nañ ko si kon yéen mënoo leen a wax ni ñi nga xam ne seen loxo dafa set rek laay àndal ñi nga xam ne seen loxo setul àndul wax ci kay mooy transhumants yi soxla ngeen leen ñëw nañu est-ce que nañ leen amal njariñ wala déet loolu la ñuy xaar boo élection yi ñëwee. ñu jëli kon Pape Ousseynou Diallo Pape Ousseynou. oui Macoumba. di nuyu waa Tamba yëpp. waaw ñu ngi lay fay waa Tamba yëpp aussi ñu ngi lay fay bu baax a baax. mais yéen est-ce que di ngeen mën a wote le 17 dina fekk ndox mi wàcc ba ngeen mën a dem ci bureau de vote yi. bon bu dee Bakel la mën nañ ne waaw ndaxte foofu situation bi mi ngi wéy di wàññeeku ndànk-ndànk mais bu dee département de Tambacounda rawatina gox yi nga xam ne am na ci ñaar fukk ak juróom-ñett gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetu dex bi seen situation fii may wax ak yoon métti na trop ba tax na sax fan yëpp sapeur pompier yi ñoo fa nekk donc ñu déployé fa benn dispositif bu 54 gradés ñoo xam ne ñoom ñoo fa nekk ak ay 10 plongeurs ñoom ñoo nekk ci département bu Tambacounda rawatina commune bu Missirah nga xam ne am na ci ñaar fukki gox ak juróom-ñett yi nga xam ne mbënd mi daf leen sonal trop ba tax na ay gaal lañ doon jël parce que amoon na fa ñaari pont yi nga xam ne foofu la askan yëpp doon jaar parce que boo xoolee gox yooyu dafa sorenteeg route nationale bi. ba tax na am na ci ñaari pont benn bi ñu koy wax Mayina beneen bi nekk ci booru Sankaañ foofu la askan wi doon jaar mais ndox bi dafa nangu pont bi ba tax na askan wi ay gaal lañ doon jël di ko luyee sax ginnaaw donc pour compte tenu en tout cas danger bi nga xam ne moom moo doon encourir ci population yi moo tax sapeur pompier déployé de gros moyens dem fa yóbbu fa ay Zodiac seen équipement yu takku di jël askan wi di leen traversé loo ci li nga xam ne moom mooy ndox boobu bañ aussi tamit njombe am fa foofu mooy département bu Tambacounda rawatina commune bu Missirah donc lu soxal wàllu Bakel gis nañ ni donc ndox bi mi ngi wàññeeku ndànk-ndànk en attendant du ñàkk fii ñu yegg ci élection yi le 17 du ñàkk aussi tam situation bi amélioré wu donc fii ci commune bu Tamba am na li nga xam ne tey moom la askan yëpp di waxtaanee mooy nemmeeku nañu li nga xam ne moom mooy transhumant gis nañu maire Tamba bi moom moo ko njëkkee ci fan yi ñu génn rek ki nga xam ne moom mooy Ayib Daffé recevoir na ko ba moom it mu décidé soutenir ki nga xam ne moom mooy Pastef liste Pastef bi donc ci département aussi tamit de Bakel gis nañu maire Moudéri Sadatou Gathiari Médina Fulbe ak ki nga xam ne moo fi nekkoon de premier vice-président bu assemblée nationale donc di député maire Baba Sall ñoom tey Ousmane Sonko def leen recevoir mu nekk li nga xam ne askan yëpp ñu ngi koy laam-laamee parce que xamoon nañu ñoom seen degré d'engagement ni ñu meloon donc ak opposition bi rawatina APR bu ñu nekkoon donc ñoom ñëpp dañ leen gisoon ci ginnaaw ki nga xam ne moo fi nekkoon ilimaanu jawriñ mais di maire Sidiki Kaba ñu nekkoon ci ginnaawam rawatina maire Tamba bi nga xam ne moom da doon woowee boppam sax Baye Fallou Sidiki Kaba ak lépp li nga xam ne gis nañ ko ñun fii lu leen Sidiki Kaba defal tey bu ñu jógee bàyyi ko wan ko ginnaaw dem donc di soutenir ki nga xam ne moom mooy Pastef loolu dafa jaaxal askan yëpp en attendant tamit bon ñu jege leen jot seen réaction pour ñu mën a xam lan moo tax dëgg-dëgg ñu dem Pastef bàyyi fi nga xam ne moom mooy opposition bi rawatina Sidiki Kaba bi nga xam ne moom lañ doon soutenir mu nekkoon xam nga ko xam ne wax dëgg yàlla defal na leen lu bëri rawatina seen militants yi parce que gis nañ ci lu soxal wàllu promotion jeunes yi fii donc fu ci nekk laal na fa muy Bakel muy Tamba muy Goudiri muy Koupentoum jël leen ñenn ñi ñu ngi ci administration territoriale ñeneen ñi donc ñu sànni leen ci yeneen service étatique yi Macoumba di daal la ñu mën a jàppagum fu mu toll nii en attendant campagne bi di démarrer. foofu itam coalition Diomaye président moo ko gagné woon ci présidentielle bi. waaw moom moo ko gañoon mu nekk nag bu lépp parce que fii aussi tamit dafa di gox bi nga xam ne Tambacounda donc boo ko seetloo ci élection yi nga xam ne donc jot na fi jaar parti au pouvoir tout le temps moom mooy gagné élection yi fii ba tax na bon loolu nag aussi tamit jaaxal na askan wi
donc lu tax bon pour une première fois dans l'histoire politique donc de la région de Tambacounda rawatina département bu Tambacounda coalition Diomaye ñëw gagné département bu Tambacounda mais boo xoolee département bu Bakel donc Bakel moom moo gagné mais Tambacounda département de Tamba boo ko xoolee moom coalition Diomaye moom moo gagné présidentielle yi Macoumba. jërëjëf Pape Ousseynou Diallo ñu des ba léegi ci ndox mi Ali Bandel maa ngi lay nuyu. Macoumba maa ngi lay fay. yéen di ngeen pare di ngeen mën a jekk fii ak le 17 pour mën a voter. xanaa doo ko laaj OMVS. bala moo lasewaat ndax dana lasewaat. waaw bu laasee si diggante bi foo jëm. mais fi mu ne nii situation bi mi ngi wàcc. problème du mu ngi wàcc kay. beneen problème moo am. dex baa ngi xëcc mais ndox mi mu ngi ci biir dëkk yi. il faut ñu pomper ko te pompe mënul yegg fi ndox mi nekk ndax amul yoon. bureau de vote la ko fay yóbbu kay moo ma jaaxal instant bi. yow tu parles du département de Matam. et de Kanel. kon foofu ñeenti chaise mooy enjeu fii. waaye comme yaa ko njëkkee rek ma njëkkee foofu instant bi Dande Mayo oto du ko dugg charrette du fa dugg gaal moo fay dem. te bi njombe gi amee léegi ça fait à peu près 1 mois 3 jours si sama ni ma calculé sànq. benn Zodiac moo fi am sapeur pompier moo ko am. d'abord bureau de vote ko fay yóbbu urne ko fay yóbbu bulletin yi ko fay yóbbu yooyu yëpp te na ay question la. waaye gars yi ñi tal nañ leneen de. su mu ne dèjà ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan léegi ci guddi gi léegi laa jox xibaar bi. ci ndox mi ma ko sax waaw léegi ñaari nit. bu subaa ñu leeral ko. waaye moom ñàkk nañ seen bakkan ba for nañ seen koor ba suul leen. ndeysaan na leen yàlla yërëm. muy ñeenti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci diggante Matam ak Kanel. donc techniquement du possible et socialement tamit ñooñu taluñu wote. déet bu fekkente ni soppi nañu nanu doxalee ak ñii loru. ñu def ci fulla nguur Sénégal lañu on a une république quand même. war nañu mën a am ay moyens war nañu indi ay vedettes armée baa ngi fi marine baa ngi fi war nañu yóbbu ay vedettes foofu. et déjà fleuve Sénégal tey mu ngi 8,71 wàcc na bien que on est toujours au-delà de la côte d'alerte parce que may fàttali côte d'alerte Matam 8 mètres la ñu ngi 8,71 tey ci suba jàpp naa ne aussi mu ngi gën a wàcc donc bu ñu trouver les moyens en tout cas bu ñu defee lu ñu deful woon depuis bi mbënd bi ñëwee vote dina mën a am fépp. bu ñu defee ni ñu defoon avant mbënd mi mooy lan. non bu ñu defee lu ñu deful woon bi mbënd bi amee. on va voter partout. li ñu deful woon mooy bi mbënd bi amee ay ministre dañoo ñëw fii mënuñu jéggi dem Dande Mayo parce que amul benn pont bu praticable. ay nit dañoo dem seen kër daanu ñu yóbbu leen école yi fees ñu dem ci dëkkandoo yi fees ñu mujjee dëkk ak ndox mi kenn mënul dem foofu jëli leen ndax kenn mënu faa dem. gouverneur préfet sous-préfet ku ne def nga sa pexe ba li nga yoon ci dispositif déployé nga ko ça n'a pas marché donc bu dee élection bi am na te ñoom ay sénégalais lañu war nañu voter moo tax ma ne la bu ñu defee li ñu deful woon depuis bi inondation yi amee élection day am foofu. parce que instant bi dëkk yu bari leneen soxal instant bi mooy wàllu wér-gu-yaram ndax Macoumba daa la xamal benn affaire ren. grippe ak paludisme xam nga région Matam bokkoon na ci zone yu test pour élimination du paludisme. xam naa ne moom kii yore programme Pali moom war na am problème Matam fii. ndax day dellusiwaat ndox mi waaw parce que ndox mi déjà man su ma dëkk sax ndox mi commencé na changer couleur léegi dafa verdâtre. parce que léegi amatul benn mouvement. bon mais pour que élection mën a am bu ñu déployer moyens yi ak armée surtout Matam léegi am na base navale bu état-major yokkee seen jumtuwaay mën nañu am 4 vedettes par exemple 2 vedettes yu dem nord 2 vedettes yu dem sud. et puis voilà quoi nañu mën a voté. wala ñu samp ay tente foo xamante ne nii amul ndox nit ñu voté. non tente moom mënoo ko fi samp ndax ndox fépp ndox la moom tente mënu ko am place da ngay indi say urne kay def ko ci ndox mi wut benn banc teg ko ci biir ndox mi gars yi ñëw voté ñu bi. mais on a 22 jours d'ici là peut-être que ndox mi suuf si dana ko naan. waaw loolu dëgg la parce que rythme aussi parce que tey j'ai remarqué une tendance extraordinaire. parce que diggante démb ak tey
10 centimètres de fleuve bi di wàññeeku. waaw. xëy na ñi ñuy déglu du ñu mën a mesurer impact 10 centimètres ci fleuve mais c'est très très important. parce que am tey jii boo xoolee boo demee ci dex bi tey da ngay comprendre ni affaire baa ngi wàcc. waaw. léegi ci wàllu mouvement yi Malick Sall la ñu dégg nii dem na nee na nañ votel Pastef. Makumba. ba ma dalee wax rajo ba léegi lu leer rek laay wax. loolu wérul Matam kenn musuma wax ni diw dem na fee wala diw dem na fee donc loolu mun ma cee ànd. ndax ñun waa Matam fii laa ne. bougé wu ma fi dem ma fenn dégguma fi réunion dégguma fi meeting leen daal xam naa ko. waa Pastef réunion la ñu xëyee tey suba dañu leen doo réunion waa takku taxaw coalition Macky Sall ba nu mu tuddati. takku wàllu. invité nañ ma seen benn réunion bi ñu am suba ca Nabadji Civol te bu soobee yàlla dinaa ci dem. ñaari information yi daal maanaam wàllum campagne lii rek laa mun wax ko leneen amu fi. Abdoulaye Sall waxoo fi ni kii na. xëy na bu ma demee suba gars yi wax ma ko parce que commune am lañ ma invité suba mais moom waxuma dara. waxagul lu leer. non en tout cas ay nitam dajewuñ fi waxul benn déclaration bi ñu fi def. lenn mën naa ci nag yokk lenn. xam naa ni moom pour le moment comme dégguma ci état major yi xamaguma information yi yëpp. mais en tant qu'observateur xam ci loolu nag mbënd mii doo changé waa pouvoir bi de. waaw dina arrangé de. waaw loolu moom mën naa ko wax. d'accord merci beaucoup Bandel. waaw. merci beaucoup Ali Bandel Niang mu ñu toogal ca région bu Matam Cheikh Anta Diop maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay bu baax Macoumba Beye. yéen moom du ngeen am problème incha allah bu fekkee ni ci lu jëm ci wàllu logistique ak fu nit ñi war a wote est-ce que am na ay mouvement transhumance. bari na fi lool Thiès. Massamba Diop mi nga xamante ne ci Thierno Alassane Sall la nekkoon xëy dafa mouvement am ne Birame Souleye Diop lay àndal ak waa Pastef jàppale Pastef. moom sax saa yi rallié na. gis nañu aussi am na ay maires yu nekk ci département bu Thiès ku mel ni Mamadou Thiaw mi nekkoon directeur FNDL moom it dafa xëy rek ni moom it Pastef lay jàppale. daanaka sax ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi fële nekkoon Pastef taset ñoom it dafa nañ point de presse ne ñoom daal Mamadou Thiaw bëgguñu ko ci seen parti mu ñëw jàppale leen mu nekk Thiaw ci di fi nga xamante ne moom mooy taset ginnaaw nee nañ moom nekkoon na PNDL am na projet yu bëri yoo xamante ne waroon na koo indi kaset waaye nag dafa am nu mu demee ci wàllu suuf it jafe-jafe la ci Gelor ak Mbusnaax foofu aussi ndaw ñi foofu ñu ci bëri doon nañ génn na maire bi daal am na loo xamante ne daal d'accord ci ak moom ci wàllu suuf moom nag bu ñëwee na nag day ñëw jógee APR bi nga xamante ne daanaka moo nekkoon Baye Fall Macky Sall ci taset tey jii mu ñëw ne day jàppale Pastef nen loolu nag ëlëm la def du moom rek Talla Diagne bu maire Thiénaba it moom it def na point de presse ànd ak Mamadou Thiaw na ñoom it Pastef la ñuy jàppale waaye tey jii ci ngoon rek la waa Pastef yi nekk Thiénaba yépp ñoom it damaloon benn point de presse nee nañ daal Talla Diagne ñoom it bëgguñu ko bu ñëw Pastef ndaxte am na yu bëri yoo xamante ne d'accord ñu ceeg moom ci wàllu suuf ak leneen te nee nañ ci indi ay leeral Maguette Boye mi nga xamante ne moom APR la ñëpp xam nañ fi mu féetee Macky Sall ak Amadou Ba moom dafa abstenir ne daal taxawagul fenn demul Pastef demul ci Amadou Ba demul ci Macky Sall moom daal dafa taxaw. am na maire Kayar aussi ñu ngi wax ne moom it suba sax woote na. waaw mais non Cheikh Anta Maguette Boye su taxawee ça veut dire déjà ce que ça veut dire. waaw nee nañ dafa abstenir loolu daal la ñu wax parce que dafa gul déclaration mais ay nitam daal ñu ko jege. nee nañ daal dafa abstenir xam naa nag dinañ ci gën a gëstu bu baax a baax. maintenant Mbaye Dione moom xam nga Mbaye Dione moom la ñu jox flambeau bi léegi mu yoru AFP. moom ca Ngoundiane xam nga dañ ko investir ci liste Macky Sall bi daanaka defe naa 5e position la nekk moom ba léegi fa mu nekkoon. Macky Sall wala Amadou Ba. waaw non Macky Sall. Mbaye Dione. Mbaye Dione. Amadou Ba. Amadou Ba la. waaw Amadou Ba ci liste boobu la nekk defe naa mu ngi ci 5e position. moom daal moom it aussi mi ngi ci waajal campagne am tey jii ci ngoon gis nañ ñoom Abdou Mbow mooy sàmm sa kàddu ak wàllu intercoalition bi amuloon nañ benn waxtaan ngir waajal campagne bi ci benn hôtel bu mag fii ci Thiès ñoom daal li ñu xamle bon ñoom daal fa ñu nekkoon nekkute daañu def seen kémt lay kàttan ngir gën a taxawu ba département bu Thiès jël raw gàddu bi loolu daal la ñu wax
te Moustapha Mbaye bi nga xamante ne moom la ñu jiital ci au niveau départemental moom waa PUR la PUR aussi gis nañu ñëw nañu ci intercoalition bi te gis nañ ne PUR aussi am na doole lool di diggante Thiès Tivaouane Taïba Ndiaye ak dëkk yi nga xamante ne moom mooy Kër Moussa ba Kayar PUR am nañ fa doole. kon nag aussi gis nañ ne Pastef aussi daanaka ci élection yi ñu jëlee daanaka département bu Thiès bi yëpp ñoo ko rappelé kon nag dina nekk élection yoo xamante ne élection yu métti lay doon fii xaj na ren ji ñoom sax waa Pastef yi ñu ngi doon amal tey doon présenté seen ñi nga xamante ñoom ñooy candidats yi nekk au niveau du département bu Thiès ki nga xamante ne mooy Amadou Ba moom moo ko jiite bu Pastef moom mooy jiite coalition bi ci département bu Thiès kon daal li ñu ci mën a jàpp mooy fi ne daal ragal nañu ñu ci bëri ñi daal ragal nañu maire yi département yi Thiès yi yëpp dañuy dem ci waa Pastef loolu nag gis nañu jur na coow Aliou Sarr mi nga xamante ne mooy maire Nootu moom it gis nga ne temps yi defoon na fi benn meeting ba ne woon moom it day dem jàppale Jomaay moom dara moom Jomaay lay jàppale ndaxte ak mbokk ak xam nga rek buñ ne nee nañ sax ñu ci bëri nee nañ am nañu mook Jomaay ay mbokk lañ Umaru Thiaw aussi nee na Jomaay mbokkam la ndaxte am na dëkk bu ñuy wax cene ba xabaan tey ji mi ngi ci boor yi boo ci taset la nekk waaye ci njagañaaw la gën a jege foofu si nee nañ yaayu président de la république di Jomaay foofu la jógee muy cene ba xabaan googu ci taset la loolu daal la Mamadou Thiaw jàpp ne moom moo tax ma boo gëyam jàppale ci Jomaay ndax ay mbokk lañ xam naa ne daal fii daal ci Thiès li yor daal mooy mairie département yi même Ndiaye si rax aussi sëñ Fallou Fall ñu ngi wax ne moom it dafay ànd ak maire yi ku mel ni Talla Diagne moom it dem jàppale ji Pastef loolu daal la ñu waxagul waaye nag moom defagul déclaration waaye maire Kayar moom suba lay def déclaration dinañ xam ndax li ñuy wax ci moom ne day dem wala du dem dinañ ci xam dara suba ak jàmm ma ko. foofu la Ousmane Sonko di tàmbalee maire Thiès nag Babacar Diop. waaw Babacar Diop moom yàgg na wax ne moom Pastef lay jàppale. moom sax yàgg na koo wax defoon na fi benn point de presse. wax ne daal vraiment ci Pastef lay jàppale ànd ca Ousmane Sonko yooyu gis nañ ne temps yëpp mi ngi doon def ay tournée ci quartier yi ak ci di dëkkaar yi moom daal nee na daal fa mu nekkoon daal jógoo fa waa Pastef lay jàppale Babacar Diop. à part moom foofu Thierno Alassane Sall moo fi nekk moom tête de liste nationale tamit. waaw moom rek moo fi nekk tête de liste nationale à part moom. gis nañ ne yeneen maire yi aussi maire yi ouest bi jiite moom PUR la. maître Ousmane Diagne moom it Pastef la muy maire nord mooy ouest bi maire nord bi xam nga Birame Souleye ko yoroon waaye keneen la ko jox ki toftaloon ci moom muy Jaxate moom moo nekk maire bi xanaa ne noonu daal la tëdd ci département bu Thiès waaye daal nee surveillé dal bu baax daal maire yi nga xamante ne nekk ci département nee nañ daal ñoom kii la ñuy jàppale Pastef ñu ci bëri waaye nag jàpp nañu Yves Lamine Ciss moom fële ca Morolan moom nee na demul fii nga xamante mooy parti socialiste du ko jógee fa la nekk ba léegi ak ci intercoalition bi nga xamante ne moom mooy wàllu ak sàmm sa kàddu. kan mooy tête de liste départemental Thiès bu Macky Sall. bu Macky Sall c'est Ablaye Dieye. Ablaye Dieye te du moo nekkoon ci Amadou Ba. waaw moo nekkoon mais après dafa mujj démissionné mu ne ngorom daal mayu ko ak li ko Macky Sall defal yëpp. mu wan ko ginnaaw moo tax mu delluwaat. mais booba liste yi génn na ba noppi non. waaw génn mais dafa démissionné. kon moom ñaari tête de liste la nekkoon. waaw mais léegi daal moom nee na daal ci Macky Sall la féete moom daal même déjà sax ñëw ci intercoalition bi sax tey ñëwoon na ci seen réunion bi ñu doon amal ak ñoom Abdou Mbow. waaw. jërëjëf Cheikh Anta. waaw jërëjëf Macoumba. merci beaucoup dem Kaolack fekk fa Fatou Mbow ñu ngi lay nuyu. Fatou Mbow dafa dagg xam naa dinañu ko jëliwaat kon foofee ci Kaolack xool tamit tolluwaay bi nan la fa demee ci dëgg-dëgg mais Babacar est-ce que 7 mois yi élan bi nga xam ne moom la Pastef gagné woon élection yi raafale ko yëpp am na fi lu fi xew ci diggante bi loo xamante ne nii tax ñi nit ñi mën a dellu ginnaaw ba mu wàcc 7 mois. waaw non li ci bëri na wax naa la ni enjeu présidentiel du enjeu législatif donc nécessairement mobilisation bi ñu doon xaar si nit ñi présidentiel day wàññeeku loolu moom àla kulli yàlla noonu lay demee. beneen mbir mi également mooy dégg naa léegi sax sama xarit Ousmane Sène bi muy wax naan opposition bi daanaka peut-être que demeewul noonu. mais man je crois que ni ma jàngatee mbir mi mooy
pour la première fois alternance am rek nga am 3 pôles d'opposition yoo xam ne am nañu doole. loolu il faut ñu nangu ko mooy pôle bi nga xam ne APR fa nekk ak PDS te nga xam ne Macky Sall mooy tête de liste Amadou Ba nekk fële Barthélémy Dias ak ñoom PUR ak Bougane nekk fële loolu aussi dafa am solo de telle sorte que je crois que ñooñu seen campagne ak moyen de communication yi ñu am parce que am nañu benn surface médiatique boo xamee ni am nañ ko ba bu ñu waxee mën nañoo yaakaar ni mën nañoo am influence ci nit ki waaye nag transhumance yi nga xam ne am na ko parce que ñi ngànkoon surtout APR quand même ñoo xam dëgg ñi ngànkoon APR nga xamee ni Macky Sall la ñu àndaloon ba ci Madiop nu mu tuddati Magay Boy nga xam ne mooy maire Xombol nga xam ne ni te waxul ñeneen ñu bëri aussi même bu ñu àndalul Pastef dañoo toog noppi loolu je crois que quand même mën nañoo dooleel wàññeeku bi nga xamee ni quand même parce que wàññi na ko parce que transhumance moom dafa bëri ba nga xam ni man lii sax yaakaar naa gisuma ko woon si Macky Sall bi muy ñëw parce que Pastef manul ne bëggul transhumant ku nekk na nga toog fa nga toog soxlawuñ leen mais ni ñuy ñëwee nii bu ñu leen démarché loolu du ñu ñëw loolu par rapport ak li Sadiq Top wax léegi bi nga ko laajee parce que Ousmane Sonko am na ñu si recevoir yaa ngi dégg léegi ñu naan la Birame Souleye am na ñu recevoir ñenn ñi Cheikh Diba donc Pastef bëgg na yokku électorat par rapport ak ñu bees ci muy indi maintenant nag on va attendre surtout démarrage campagne bi parce que sénégalais yi aussi ça dépendra est-ce que duñu jóg pour sanctionner transhumance bi parce que Pastef aussi ñoom xale yi nga xam ne dañoo jógoon ànd ak Ousmane Sonko parce que tout simplement rupture la ñu bëggoon mais bu ñu gisee lii xew ça n'a rien à voir ak li nga xam ni moom la ñu jaay askan bi te loolu aussi war naa mën a tax ñi xeexoon Amadou Ba ànduñoo ak moom ànduñoo ak yeneen candidats yi tànnoon Diomaye ànd ak moom doon xaar rupture aujourd'hui ils se rendent compte que rupture bi moom demeewul nii parce que yow bu fekkee yow da nga ni système bi da nga leen a dàq mais ña nekkoon ce système bi ngànk ko nga jëlaat leen ànd ak ñoom bëgg a liggéey mais dans ces conditions là maa ngi dégg léegi sax ñuy indi ay mbokk yaayu Diomaye yi fee la jógee c'est que Sénégal non Sénégal dafa doy waar quoi c'est que gars yi doo leen tere dem maintenant ça dépendra si accueil bi nga xam ni moom la Pastef di def bon tu comprends mais politicien moom politicien moom mi ngi doon. mais est-ce que li jar a rafetlu wala loolu Fatou Mbow est-ce que ñëw na est-ce que li jar a rafetlu tamit du par exemple booy Pastef yi ni ñu takkoon nii nag nit ñi moom non grata. te dañ ci taxaw. waaw te dañ ci taxaw parce que ñoom aussi maa ngi dégg souvent am na ñu ko wax léegi si je crois que Djibril Gningue wax na ko léegi que ni Pastef daal bu échoué. daanaka nit ñi mën nañoo décourager ci politique du Sénégal. je pense que Ousmane moo ko wax. waaw Ousmane Sène wax na ko. non même foofu très sincèrement d'accord ñu. pourquoi ñu yaakaar ni Ousmane Sonko charrie plus d'espoir au niveau des Sénégal plus que les autres parce que tout simplement il a tenu un langage boo xam ne di wax. mais man ci wax mënu ma see juger. waaw mais dañ ñoo nax ba. moom yaakaar jum juróon ñu yaakaar ne du tas. waaw mais loolu la wax ju bëri rek. mais wax ju bëri est-ce que mën naa tax ñu ne Ousmane Sonko day charrier espoir il n'a fait que parler en un laps de temps relativement court par rapport ak ñi nga xam ni pendant 26 ans ku mel ni Abdoulaye Wade def na ko opposition nga mën koo découvrir mais Ousmane Sonko mënoo koo découvrir en l'espace de 2019 jëm kaw donc je veux dire tout simplement que la mu wax mën nañu koo gëm si ay jëfam la ñu mën a gëm te aujourd'hui transhumance bii ngay dégg un peu partout man ça veut dire que moom ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak lañ fi def yëpp kiif man noonu laa ko jàng. ñu dem Kër Massar fekki Aminata Ba dafa rëcc moom Aminata Ba dafa dagg dinañu ko jëliwaat ci kanam tuuti moom wala Fatou Mbow ngir xool situation bi foofu nu mu tëddee ci gox yooyu nga xam ne ñoom ñoo koy topp. oui kon ci waxtaan wi. mais si ndox mi nga wax léegi. tamit loolu lu ñu war a wax la j'ai l'impression que joxuñu ko solo bi ñu ko war a jox. 8 milliards. waaw non je veux dire par rapport aux élections. ah d'accord. li Ali Bandel mooy wax mu ne bu fekkee defuñu li ñu defoon maanaam fulaaluñu mbir yi bu ñu ko fulaalee élection man dafa am mais est-ce que également c'est vrai que nee na gisul ni ñooñu en tout cas arrangé wul nguur gi loolu la wax mais est-ce qu'on va voter là-bas est-ce que ñooñu tamit nga nekk ci désarroi est-ce que yaakaar nga ni nañ mobiliser wu pour dem voter ji ah est-ce
que taux d'abstention bi également foofu nga xam ni peut-être nguur gi dafa nar a ñàkk narul bëri boo xamee ni yaakaar nga ni Sénégal yi dañ dem voter ci élection législative. moo tax je crois que dafa am ay données yoo xamee ni man daal nguur gi daal ba fayoon te loolu nag quand même reporté nañ ci élection. parce que ñi ngi rappelé wu Ablaye Wade même bu fekkee c'était des raisons politiques qui étaient avancées taw noor bi amoon ëgg bi amoon. ba yàq lu bëri daal di rey mala yu bëri. février 2001. waaw te aujourd'hui maa ngi dégg li ma déggoon c'est 55,000 personnes daanaka qui sont impactées. par rapport ñoo ko wax gouvernement bi. gouvernement bi ko wax li xew fële. kon je veux dire mais est-ce que Sénégal dañoo war a voter benn zone ñu négligé ko nee na la mënuñu leen a déplacer parce que amuñu fu ñu jaar. mais ay urnes yoo xam ne si biir ndox mi nga koy def mais kan mooy dem vote yi munul armée bi itam munul yóbbu ay tente samp ko ci kii bi ci fu amul ndox mu ni loolu amu fa. waaw ne loolu amu fa kon gars yi si ay banc la ñuy toog pour voter je crois que ci biir ndox mi mais est-ce que on mesure man je crois que foofu taux d'abstention bi dafa bëri boo xam ni te dina amaat impact si li nga xam ni moom la opposition nar am bu fekkee ñoom dañuy voter opposition. parce que Fouta quand même quoi qu'on dise benn fief électoral PDS la APR la woon kon aujourd'hui bu ñu wàññeekoo foofu mën na am impact si li ñuy am.